donne avec la femme. La malaki sul pour les guides la ma. Oh wow, man amatu masagou tu yau. Oye jim na jim si mounou ma. Nala badaf tu yau mi yammo. Genin kudum yu bakuma. Bakil kudum yi bakana sa. Dara tu taksu nu magagna na sa. سخيت بقبق بغنا كونيك لف جأت مغا مصري بغني أفلاي فنان ومي أمار ومي أمار أمار سونيا والمنيا والسمق لمغا من دلتا مغنال سونيا والمنيا ونمنا سشلال أكسي خيط بريتا أمغني يكي ماي بيغا Yaki for a phone, I'm sorry, kiss him a phone. Now you might do better now, dear man. I'm laughing at some new thing, and then you're happy. Non, the Vasil, Kaiga, Jigaman. The head of my soul, don't you think I'm a Kaiga, Jigaman? You're my wife, amore, te quiero, cae por mí, yeah, yeah, def manak, ale pipi mayek, mechna, def manak, hey, yag me gaño, def manak, ale pipi mayok, mechna, def manak, ya te jaga ma badar, def manak, yeah, yeah, me hincho patat, ma gito du nerva, ya te jaga ma badar,
waaye tamit buñ ko yarutee
mu nek ci mbedam yi di disturb nit ñi di togn nit ñi lolu yépp day ñu leena fekk ci seen biir baama tam kon kuepp ko xam yalla may na la doom nañ goor goor lu ci mom tek ko ci yoon dafa di koy ñaanal doom dang koy ñaanal yalla yalla nak mom moy ki djub yalla yalla djubal ñu ñup kepp ko am doom yalla ko la tek ci yoon yi nga xam ne moy yoon ihdinas siratal mustaqim bu ko defé li wor ci xalé bi moy gannaaw ba lañ ko joxé tour moy ngeen jangal ko xam nga ko kan may boromum comme ni ma xam mom la ko commencé ngeen jangal ko alcorane xamal ko lan moy fardu kifayam moy limuy julli nga xamne dafa wor ci mom moy taxaway waxtu julli jurom or wé record ak yenen ci dess fi de bala mo nek mu kalaf lolu yenn la wor ngeen defal ko ko bu ko bu sulu le passé nak moy ñu ni neen ñu fatali wonte amalante yeurmande bu gante ndaxte suñu julit ya du mëna mat and dama ko lay wax all the time suñu julit ya du mëna mat de li nga bëggal sa bopa nga éné ko sa morom julit bo xolé umma islamiyya barna ay usman ali no omar fatuma zainab way turbe fa nek way jukul bi yepp newu fa da bor bu set nit am problème so gesto tam mako ko tek fatuma ta usman mako ko tek xam nga lolou du julit julit yentey mo ne julit ni dañuy fexé ba mu tassi loxom ak ci gemina so ñu fexé ba nga xamantene lepp lo xamé rek bugulo ku la ko def bu ko def sa morom julit ñu moy tande ko yaxante bi waxante lu bon lepp lu ñuy def rek na doon lu rafet chef ko la sebb ko ndax li may kaadu yi may ekati wala jëf ji may ñoo jëf ci diw sangam ndax bu no mën la dina ma neex boko xolé fofu rek tan do ko def ñu baye xel xamna aduna is very short so go ahead and you for the in the next 20-15 years but none of us is guaranteed the next second so su ko defé ñu rafetal yëpp di ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ya ñu yalla jëgal amin yalla yalla am yermande suñu ñaan yalla bes bu malaika mawtu ñewé je suñu ruh képp ko xamné mu fi bes bu malaika mawtu ñewé suñu ruh ya ñu fekk ci lu neex yalla amin way na gal na bes bu ñu tassé ak yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla yalla content ci suñu ñu amin bo di faatal ñepp toujours amou koy fatali gambien ak senegal ko ci gis rek suma keur ga gambi suma keur ga senegal suma projet gi ana sang lolu aduna la em way lay fatale ko tamit alakhirah lan ngay def ray na way ci ngay dund pour defal sa sadaqatu jariya sadaqatu jariya moy lo xamne dang koy def bes bo de nge sa bir barme yoon bi dina la fekk ci sa bir dina fekk ci sa bir barme bo fe dund la nexe nga tabax etage bu rafet bu la nexe la nexe nga door moto bu rafet bu la nexe nga am gesner bu cher sol bu la nexe waye lolou yeb dang ko fay baye yent bi ne niti yef rek mom may dox sa digante aduna ak fa nga nek bu bar sax moy dom do fi baye jangal ko mu lay ñaana yoon bi rafet ci ten wala buy bo gas ni ñi diko jëfëndiko yoon bi rafet ci bir baamel kessal moy jaka wala juma wala madrasa bo xamne lebu ba nit ñi difa julli xale difa jang alquran jol bo do la fekk ci sa bir baama so ko nit ñi gor gor lay ci affaire aduna ni ci sonna di ci daw 24/7 am ñu xamne duñ off duñ dem juma ligay 7 days a week pour suma xaas bu sa gambie mu paré ligi na xaas pare na what next wé sa ngay ñu paré bay fi xaas bobu non fa nga na dem na muy alakhira fekk na ko la fa dara so ñu bay xal do mo ko bu ko defé ñi ñaan yalla ñaan yalla dafa jamm amin ya na yalla barkal sey na bi barkal jabotam bi jakkel bi yalla def jamm ak tawfiq yalla indi fi soti fi xewal gu bare ñi nga xamanteni ñoo fi nek yalla indi deggo ak jubbo barkal ñent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam
مننا يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم يا مولانا انك تواب رحيم ربنا اعطنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تسيء قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك ببركتك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدرك ومقدار عظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين الله يا رب واو dek awu lumako fay ndessane ko ndess mo do djibe legge ma sha Allah alhamdulillah ma ko sante yalla bo mbore ko yalla bi ma ñew ci kër gi fi be legge gessan lim ma taxaw ak lim ma tiyé nekku na lim toga tax may ko wax ma baye ko yalla rek yalla fa yalla alhamdulillah sha Allah wa ma ritam bi di aliou muy tamit ma sha Allah bo ibrahima benam xarit bakkan lay magaraka lay wa musa kan jabalé di same thing ko tam tawé ñi ndabu jolé la da par bu mé ko ñëkke muy fatmaté muy taxaw muy jabaram Allah mi magi ibrahima la sen yaay sen wajuri ñoo bokal li ak bay ki di jabaram mo o xalé bi ni nga ñaanal ma le ñoom ñëpp de nga ki ni yaay aliou la mais bi tamit ken demul mo bax mo dess ga daa ñaar ñi mom suma ay mak lay aji xali ak aji ndey bari suma ay xarit lay suma xarit mak lay dañ ma jappal ni seen rakka buñ bokal li ak bay ba diga mu nekk ñu ngey waxtaan ak man juma suma concert mang leena ñaanal ñu ñepp yalla fa gi set mo sa gi ci seytan ak ko du geey tan mom mu ci sax mom tam ci kaw waccé bu way su waccé Je suis un peu plus de temps. Nga ñaanal mako yalla may ko wéral wérlé suma raka la raka bu sét ci man la té rekut ma té duma mësa rek ma sha Allah ma ko ñaanal ngeen gën mu ko ñaanal bu baaxa baaxa ba adi adi ngi suma raka nga bokk ben baay insha Allah yéru dé way try na ñëw ci ñëw ci wé ci xew na wa ngay ñaanal mako bu baaxa baaxa ba insha Allah caméra ma li tam nga ñëw jamm di ma ci jamm ba fi jamm fé ko fa jamm insha Allah ci patte sayda muhammad ñene yéne to bën ko mura jamm wala sambu di dem ndax ma dé laté ya lo buga manako lo togal rek baala mën na ma dédé di ma wax lo buga ma togal li ma buga rek lool la ma togal bala mu xey dem liggéey ndax ma tajal suma ndéw tajal ma suma añ yépp bem ba kon nak ma léna gërëm di léne santam mo jabaral yépp
amul at bima fe ñoo ma tagu nabu ak jekeram te amul luñ ma jox bobu bobu musuta am kon nak kula defal lolu defal na la lu reñ mu la na wax na rek wala defal lo dox ba tagu rek way dañ ma de luñ ma jox ñu jox mako ba anda mom mang leena gërem di len santa kontan na ci lolu bu baax sambu anda ak aliou reccu mako ben yoon reccu mako ben yoon yalla ya yalla ya la def ya ko sen digal yalla baye sen andam mu dem be ci kanam man tamen harama ñaanal de bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas sirata mustaqim sirata ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahir rahmanir rahim allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm la hu fis samawati wa fil ardi man ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznihi ghairu maghdubi 'alaihim wa la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm بِإِذْنِهِ اللَّهُ مَا سَاءَ وَسِيَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَا يَئُودُهُ حِفْظُهُ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ لَقَدْ جَاءَكُمْ نَصْرٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِمْ مَا أَنْتُمْ حَارِسُ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَبُّكُمْ رَحِيمٌ فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَإِلَيْهِ أَنَابُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ suma jikano mo worona wax way xam nga ba na ma so way nak seena bu dundike ci keer bi ya ko fa dara ñun pecer bu yeb ñu ñeb benale so ñu fekke fu ñoo kapak re ñun ñeb kenn mu su tagge ci ante sa morom kaadu te presque ñun ñeb ega nañ seven pecer ko way seena bu bokk na ci mu jé ñew man de jox na ma suma cierte jox na ñe ka fofu tamit jox na len seen cier suma gorobu jigen tamit non la ko joxe cieram nité bokku baaje na ibrahima la non la ko seena bu joxe cieram seena bu du ega gambe tegu tankam ci keer bi kon nak
yalla fi jame di continuer amen amen baawan fi legui ñepp ñu bokk ci amen borom cameraman dama faati suma ben do aja bismillah ma ngi ñaanal fatmata ba dara sa wa bakande ma ngi ñaanal fatmata mo jekitam ak njabotam bi yalla ko yalla may do bu jigen di ñoo ñaan yalla yalla ko yalla motali ma faati ya salatu fatima fatmata xale bu baax la mom tan bi bu mako xame ak ñom na bu betey mom tam xale bu baax la xale bu yar la ñam na ko yalla may lim bu gal defa ko do mi jigen ñu ko ñaanal yalla ko yalla may do bu jigen ñu ko ñaanal ci barke faati ya salatu fatima ma nge gerem nak aji ana mom itam aji ana itam mom itam def na ba ci wala ci bopa ko tan na ci bu baaxa baaxa ba waaw kay jere jere Oh, my God.
bu ngeen nek film bi nek bu ngeen awu du neex han mom yoxu rek sa moy deug way ngeen demo rek bay mata bi bi ko Number one.
terki ne fi di ak ñoo xam bu ciowli bo ñaari maram bu fi dess ben maram ma fi dess bu ngi ma na doon baxna aha lolu bu amé jam am ci kër bi dootu ñu xulo leeram te jeexna dootu na nang bu noy duggal ci neeku xulo jubo lu ngi ma na doon baxna aha dama lay déral wax ma yow noko bëgge dama kontane wax ma yow noko bëgge bu muy duggal ci neeku mu lok jumbo lu ci mëna doon baxna dina la may chateau bu am bisim jabe ñu fay doon doon dina la may villa ndax li ma ci bëgg moy nga feex kon nak na ne li da nga joge xéré ci mi ngay joxe bax li ni ngay defé bax na
I can't remember.
لا أيوة سيدنا أبو أمانة أيوة أنا جاي بني أيوة تيتو Thank you.
I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you. I love you.
sama amul bay boko xamé boko xam bo amul won na na wuy man ya ma gëna ni ma bi ya ci sama bi bi yaram nga ma soor bay bi bi yaram nga ma soor yaw Oh,
Boston Ladies, which Nebo is part of the group. We have a little token on behalf of the group for Nebo and her family. The ladies have contributed to put some food for this evening, and some that are not able to grace the occasion this evening, we all contributed to give them a small token on behalf of the Boston Ladies group. Thank you for being part of the group. We do appreciate your contribution. And we pray that this baby will be a blessing to you and your family. Auntie Hattie is here. She's actually the grandma of the group. And we appreciate her. She's always behind us. We also have Auntie Anna also here with us as well. Thank you.
De par la grâce du Seigneur, cette rêve devient réalité.
I'm not afraid to die.
Come on!